لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaaril azim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Ruuxul Adab TV ñu ngi leen di nuyu te di leen di ziyaara di leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysiir te di ko sàkku ci yéen yàlla mi borom te comme ko defal nga am ko nañu boole jàmm. su ko defee nag ñu ngi jël nuyu gi ak ziyaar gi di ko teg ci loxo bala Oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf mu joxal ñu ko mbooleen ko xam ne yaa ngi ci kër gu màgg gu tedd gile ci sang yi góor yeeg ki jigéen ñi ak fu ñuy waay man di dégloo dara de lu siyaata yéen na ci kitaabu sayrul qalbi bu Mustafa xibbi ilal hadrati rabbi bu Mawlana Cheikh al Islam alxaaj Ibrahima Niass ngi taxawoon ci waxam jum ne fi kulli xayin qad qabatta bi nicmatin illa kulli xayin qad bazalta manala mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow de gàdd gu nekk rek yulli nga fa may nga fa ay xewal jëm ci gàdd gu nekk it tamit yulli nga fa ay may yaay ki bari may kii ba tax ko am ak may ci yow la jëlee kon yaa may ñëpp alawtu kawe naa bi aara géeji zaqiraatin aji fuur wa inna nii naka man kat alawtu kawe naa xuraa dëkk alli wal muduna ak dëkki téeri bala baal jibaala montagne ya mu ne man kat yéeg naa ci géej gi dem naa ci dëkki àll yi dëkki teer yi yéeg naa montagne yépp ngir dikkal yonent Yàlla moo tax alayhi salaatu wassalaam ngir liggéeyal diine yonent Yàlla moo tax alayhi salaatu wassalaam waaye ngir sàkku ngërmandeel yàlla moo tax kon xaal yi nga xam ne xaalam lay nettali ci bayti bi rek lim def fi mu jaar ci géej yi fi mu jaar ci montagne yi ni mu def ak dëkki àll yi dëkki teeru yi baw dara yépp rek dikkal na ko alu tax mu ne aruma maa ngi sàkku rek ridal baari ngërmandil aji bind ji di nusrati diini yi ngir dimbale diineem ji wa ubri su ma génnee li jiilil jadidi ñeel génération bu bees bile misaala ay misaal exemple yu kawe mu ne maa ngi sàkku ngërmandil aji bind ji ngërmandil sama borom ngir dimbale diineem ji ma génnee nag génération bu bees boo xam ne ay exemplaire rek leeni doon looloo ma waral nag ma jël bato yi looloo ma waral ma yéeg montagne yi looloo waral ma dikkal dëkki àll yi looloo waral ma dikkal dëkki teeru yi ngir rek génnee génération boo xam ne bu bees la boo xam ne ab exemple leeni doon ci seeni waxin ci seeni doxalin seeni jikko ki seeni jëf dëgg-dëgg ndax xam nga nag moom doxam bi yépp waxoon na li ko waral ne asiru li fakkil usaara li annani la dal adratil maahi asiru ne maa ngi doxkat ngir tinki ñi nga xam ne seytaane ak àdduna ak bànneex dëgg-dëgg moo leen tënk nag may dox nag ngir nag tinki ñooñee ndax kat péeb yonent Yàlla mat alayhi salaatu wassalaam feeleen man maay bëkk néeg ba loo tax nag may dox ngir tënki ñi nga xam ne seytaane ak bakkan ak àdduna moo leen tënk moo tax mu ne aruma maa ngi dox nag aruma maa ngi sàkku ridal baari ngeen maa ndil aji bind ji nusrati diinihi ngir dimbale diineem ji obri suma génnee li jiilil jadidi ñeel maas gu bees gile misaala ak misaal daifun ku néew dooli la alilun ku feebar la shaibun aji bejaaw la màgget naakat mutaamisun waaye aji soññu la liyandura diinan ngir dimbale diine ji rek laa yuridu bëgg ma mukk xitaala ak xeex mu ne xolaalkat bi may def lii di jël bato yeeg montagne di yéeg ci montagne yi yépp kat fekk na booba maa ngi néew doole lool maa ngi feebar màgget gi digg na maa ngi mage ba jaaw na waaye nag maa ngay xol ba moom ma ngay soññ ma ngay yittewoo rekk dem ci liggéeyal diine ji mu ne ngir dimbale diine ji rekk bëggul nag xeex
ah alu tax Cheikh Ibrahim yow kat bëggoo jàmmaarloo gaañi xeex ma ne li ànd na biyel Hashim yi ndax kat yonent Yàlla mat alayhi salaatu wassalaam dëhra diitab jëmara ma gaza xeexuti ballu fi nekk sadda dafa fekk rek xodwaanan ak noonu wara datam delloo dalaala ak sànkuteef ma ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam diitab jamono dëgg-dëgg masta xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex moom mësu ko def mas ittoo jug jëm ji xeexi maanaam daal xeexut ngir bëgg a xeex waaye képp koo xam ne tak jàmmaarloo na ak moom def noonu défendre boppam doon noonu delloo tamit tooñaange xare yi am ci lislaam yépp ku jàng histoire islam daa xam ne yonent Yàlla alayhi salaatu wassalaam mas sa jël ay bëgg-bëggi boppam dem ne dafay xeex aw nit ngir bëgg leen a toroxal ngir bëgg leen a jaamuloo déedéet waaye moom kay dafay défendre boppam rekk nag dalee ko ci xasatul badr kubra ba ci xare yi nga xam ne moom la mujja def amul benn xare boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jël bëgg-bëggam rek dem ngir songi aw nit ngir toroxal leen ngir jaamuloo leen kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme masta xeex nag kon moom it nag daa bëgg a dimbale diine ji ci lu kaw du benn xeex moo tax rahmatullahi alayhi Cheikh Ibrahim bi labaqatihi wa hikmatihi baliqati dëgg-dëgg war na àdduna jëflante naa ku nekk waaye ma saykati ngàndaayam di xeex bi Juuf sax doon na ko way na ko jëlut gobar jëlut jaasi jëlut fetal mu ne ba tey gobar génnut poos njural fannaaw rekk la fi dóor moom moo tax mu ne leen nabil Hashimi ndax yonent ba Hashimi dara ditab jamono magaza xeexut ba li fi nekk sadda fekk na odwaanan ak noon waradata delloo na dalaan ak sànkutéef ne te xaasafoo mi ngi xëccu anteeg moom nag mi ngi koy sànni anteeg moom el ajwaaw wàll yi sharqan ci sowu ci penku bi wa maqriban ak sowu biinu mi ngi leeral rek hu daa njub fialan ci jëfam wa xaala ak ci waxam wa xaala ak ci xaalam mu ne xolal wàll yi nga koy sànniante rek tey ma nga fii suba ma nga fële ci soow bi ak ci penku bi yépp lu waral lii mu nekk naa rek ngir leeral njub ci jëfam ngir leeral njub ci waxam ngir leeral njub ci xaalam ngoog kon nag moom wane ne nag moom dëgg-dëgg ku mat sëkk la ndax am na ci ñoo xam ne ñoom yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam jëfam leen donn lu mooy ubbaat yi am na ci ñoo xam ne waxam leen donn mooy ulamaa yi borom xam-xam yi am ñoo xam ne nag xaalam leen donn te mooy xaarifuna yi moom nag dafa boolente yépp doon na ko ca jaamu ga doon na ko ca wax ja doon na ko ca xaal ba moo tax nag mu ne mi ngi leeral njub ci jëfam ak ci waxam ak ci xaalam moo tax mu ne yu taxaasafoo mi ngi sànni anteeg moom juwaaw wàll ci wàll yi sharqan ci fenku bi wa maqriban ak ci sowu bi biinu muy leeral xudaa njub fialan ci jëf wa xaala ak ci wax waala ak ci xaalam mbokk yi kon xam naa su ko defee ñu taxaw ndi fii lu ci rafet ci yàlla la lépp loo xam ne njumte leen ñu baax ñu ci jubbanti ñu xam ne mu ngi jóge koo ci jàmb fasaadi bu xeebu gàtt lu mu xam doon jéem a firi rek waxu sangamaloona Cheikh al-Islam Alxaaj Ibrahima Niass seen mbokk la seen xarit Ousmane Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu